wax nga léegi mbirum monnaie mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mës a nekk di monnaie bii lañu soxla pour defar réew mi suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare wasalaam ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional yu ñu liggéey pendant des années am na lu ci manqué waaye am na aussi ay atu yu am solo bu ñu naxantee ba sonn mënuñu ko fa am dinañ jël suñu responsabilité xam nga loolu lañu yàgg a wax waaye ñun biñ ñëwee toog dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu notamment la banque centrale ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loola kon la ca des mooy accompagner processus bi ba ñi ci war a addu muy la conférence des chefs d'État ak yooyu def li ñu war a def la ñu bëggoon ñun ne lii suñ ko amee méngoo na monnaie bi dina méngoog suñu koom ñu am ko ci cadre sous-régional bi moo gën suñ ko mënoon am ci cadre CEDEAO c'est mieux encore looloo tax dugg na ci document bi peut-être feeñul ci présentation bi mais document rapport bi suñ ko tiiree di ngeen ko gis mais lu ñuy liggéey la méthodiquement graduellement parce que c'est des questions d'une particulière sensibilité mais musuñoo dellu gannaaw ci li nga xam ne moo ne woon suñu position. asalaamaaleykum sama gaay yi asalaamaaleykum sama gaay yi dee leen like vidéo yi dee leen ko like gaay yi am na ci solo de dee leen like voilà ñi abonné gul dee leen abonné tamit gaay yi président Ousmane Sonko di Seydina Ousmane mu sell mu gën mi ginnaaw bi mu waxee waxam ji ci affaire franc CFA dama gis ay tappalekat yu jël vidéo bi dagg ko naan Sonko nekkul lii la doon wax ci franc CFA nee nañ Sonko leneen la doon wax mais waxul woon lii lan moo tax mu jot ci nguur bëgg mal ne ku bëgg a nooyal affaire bi wala mu bëgg a dellu ginnaaw léegi nag nañ dem yóbbu Sonko VAR rek ñu xool ba xam lii la doon wax wala waxul li nañ dem te ñëw. pareegu ma ci financement bi c'est extrêmement important. ñetteel bi mooy sa monnaie nga mun a am monnaie boo xam ne da nga koy adapté ci sa économie mun a am un taux de change boo xam ne dafay nekk en deçà. mais est-ce que le Sénégal mën na jël moom rek le risque génn ci franc CFA seul. lu ko tere lu ko dara terew ko. bon foofu attendez dama lay commencer ci lu simple. Afrique 54 pays la je crois. 14 pays ñoo ci am franc CFA. te ñoom ñëpp ñu ngi ci en bas du tableau classement économique 14. Côte d'Ivoire moo ci nekk tuuti ci kaw Sénégal mi ngi 27e te moo ci tane après Côte d'Ivoire ay Burkina ay Niger ak nangam ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf. Maroc lan mooy monem Algérie lan mooy monem Rwanda lan mooy monem Kenya barki démb dégg nga leen ñu ne léegi ñoom dootuñu leb sax ci devise étrangère seen monnaie le shilling la ñuy lebee ñooñu ñëpp ñooñu raw fuuf ci économie. bu ñëwee ban monnaie ngay créer. monnaie bi ni muy tudd amul solo parce que monnaie bi mun na tudd dërëm mun na tudd xaalis mun na tudd du tur bee am solo mais li ma la bëgg a wax mooy ñun dañoo wax ni dinañ génn ci franc CFA. le Sénégal seul. su ma nee dañuy génn ci franc CFA waxin la première option bi mooy il faut ñu am une monnaie dans le cadre communautaire mooy CEDEAO parce que man CEDEAO laa gën a gëm que UEMOA nga xam ne 8 pays yu bokk ci yu bokk France la France Afrique moo fa yor ñu ne ñun dañuy génn ci franc CFA dañoo bëgg une monnaie communautaire CEDEAO monnaie boobu lancé nañ ko depuis 83 il y a des problèmes parce que problème yi li mu ko andi mooy Nigeria mooy le poids fort c'est 190 millions d'habitants Nigeria à lui seul il fait presque 80% de la zone en termes économiques mais ñëpp xam nañ ni Nigeria c'est un géant au pied d'argile kooku soo créé monnaie day bëgg a am une voix prépondérante moom mooy décider te loolu mun na andi njaaxum te Maroc nee na dafa bëgg a bokk léegi CEDEAO Tunisie neen dafa bëgg a bokk parce que ñoom suñu marché moo leen intéressé donc ñu ne loolu première hypothèse boobu dañuy continuer di ci liggéey mais waruñoo jóge ci benn domination daanu ci bu gën a bonati il faut ñu liggéey ci am ay critères de convergence ñun ñëpp Nigéria soumettre ci keneen ak keneen ci critère croissance ci critère recette fiscale rapportée sur mooy les mêmes critères que l'UEMOA suñu paree su dee boobu mënul am ñu ne léegi amoon nañu UEMOA monnaie baa ngi dox depuis longtemps suñu nee génn ci CFA mooy France la ñu bëgg mu génn ci CFA
bàyyi ñoog suñu CFA. comment nan la France mën a génne. mooy na génn ci conseil d'administration bi suñu 50% réserve ñuy yóbbu trésor français di ko fa joxe dootuñu ko joxe parce que ñun dañ ñu ne jox nañ leen indépendance mun ngeen gérer seen santé mun ngeen gérer seen éducation mun ngeen gérer seen lépp waaye vous êtes des irresponsables pour gérer une monnaie ñun tam ñu nangu ko amaana sax dëgg la parce que soo gisee ni ñuy gérer tey suñu ressources naturelles yi suñu gars yi de xam naa ne ku leen joxoon monnaie li tubaab yi naan utiliser la planche à billets saa ñu jaaxlee rek daal di imprimer. mais ñun dañoo ne ñun en tout cas nous ne serons pas des leaders politiques irresponsables parce que am na pays africains yu ñu raw fuuf seen monnaie la ñu yor te ñu ngi koy gérer très bien donc suñu nee France na génn mooy nañu des ñun dans le cadre de l'UEMOA mais problème bi am avec UEMOA aussi mooy li ci ëpp ci président yu bëri yéen ñun ñëpp xam nañ ne ay France africain lañu donc ñoom du ñu bëgg lu fâché France mais ñun dañu ne politique économique bu ñu bëgg a appliquer Sénégal mënuñu ko réussir avec le CFA parce que c'est une monnaie d'abord surévaluée parce que dañu def parité fixe ak l'euro qui est pratiquement la deuxième ou la troisième monnaie la plus forte du monde ça ne reflète pas notre économie ñaareel bi français yi bi ñuy bàyyil franc CFA c'était pour sécuriser leurs investisseurs pour que seen investisseurs yi du ñu supporter risque de change suñu ñëwee fii kon boobu baaxul monnaie su ëppee sa doole sa économie mënoo compétitif quand tu exportes tant que yaa ngi nekk une économie d'importation monnaie soo amee monnaie bu fort bu ëpp doole sa économie baax na loolu mooy franc CFA ñun nag dañoo bëgg a inverser la tendance moo tax franc CFA mënul doon monnaie bu baax ci ñun kon suñu mënul am lii ci UEMOA mënuñu ko am lii ci CEDEAO boobu lañ ne dinañu assumer suñu responsabilité ñun génn ci franc CFA boobu bàyyi ñi bëgg a continuer les 7 autres pays su dee bëgg nañu continuer mais loolu processus la néew ma dañ ñuy fal tey suba ñu génn ci CFA dinañ toog ak suñu partenaires yëpp waxtaan ak ñoom wax leen avec des arguments mais suñu demee ba gis ni mënul dem te ñun ñu am certitude ni franc CFA d'ailleurs réew yu ko yor yëpp ñoo gën a tardé ci àdduna ñu gis ni kii daf ñuy tardel dinañ jël suñu responsabilité ñun ñu génn ci franc CFA. man moom li ma leen di wax rek ku sell ki ku yàq ay waxam midi une heure ñu defaraat ko ñun soo ko defaraatul ñun dinañ ko defaraat président Ousmane Sonko ay waxam musul soppeeku ci naka la ñu war a yoree réew mi te lépp bi mu tegoo ci loxoom nam ko waxee woon ci noonu la koy defee incha allahu rabbi am na ay sénégalais yoo xam ne nag ku ci mel ni Amadou Ba ñooñu ay buqat lañ ay tapet lañ ñemewuñ France moo tax boo tuddee mbirum franc CFA ñu tëb di dal gis ngeen ci campagne électorale yi mu taxaw naan nit bu am xam-xam dina taxaw di wax naan dañuy génn ci franc CFA maanaam gis na ni ñun franc CFA dañ cee war a sax dee ci quoi te réew yi gën a développé ci àdduna bi nga xam ne ñun ñooñu la ñu teg bët amu ci kenn ku ci yor xaalisu jàmbur ñëpp seen xaalisu bopp la ñu yor yow nga bëgg ñëw nga taxaw nga ne ñu dañoo war a dee ci franc CFA duñ ci dee franc CFA dañ ciy génn ak façon buñ ci mën a génnee te ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu jiital indil nañ ñu programme bu set bu sell bu leer boo xam ni bu soobee yàlla buñ leen accompagner jàppale leen réew mi dina naat te dina neex ndax réew day am yëfu boppam nit da ngay am sa mbiru bopp mais jël alalu jàmbur rek sa waaye lépp jàmbur nga yor ko loolu dañ ci war a jugee ay complexe ay sénégalais yu complexe nag ñoom ñooy contre affaire franc CFA moo tax ngeen bëgg a profité naan Sonko wax loolu gis naa vidéo yi gis naa ko ñuy dema ñuy jéem a genre mal ne ku bëgg a jaxase Sonko ak ñenn ñi nga xam ne comprendre ruñ naan Sonko wax loolu lii ci franc CFA Sonko lii la ma sa wax maanaam lépp loo gis dafa am yoon néew ñu la dañuy falu tey suba ñu génn ci franc CFA déedéet façon génnin bi dafa am yoon ndax lépp loo gis dafa am yoon boo ciy génn tamit ca la nga jëm dafa war a doon lu gën li nga jóge waaye waroo jóge ci lu bon dal ci lu ko gën a yées voilà kon loolu noonu yëpp ay mbir la yoo xam ne kenn du ko tëb def ci 6 mois wala 3 mois gis naa fan yële Abdou Karim Xurum Xaqi wax genre wax yooyu moom naan ñoo woon dañuy génn ci franc CFA ana fu ñu génne ñoom ñoo ñu woon armée française day génn Sénégal ana fu mu génne mais lan ngeen bëgg sa waay am na yoo xam ne da ngeen di dégg wax ji nii rek mais non du da ngay ñëw tey xëy suba ne leen téye leen seen monnaie déedéet non dafa am liggéey am procédure tey lu toll ne armée ak ni mu sensible doo xëy suba nga ne leen da ngeen di génn déedéet voilà ñun dañoo nekk si réew démocratie
ba ñu sosoo ba léegi dañu mës a nekk ci jàmm ak salaam kon lépp loo xam ne lu jëm ci côté armée la dañ ci dem ak loi dem ci ak règlement dem ci ak droit dem ci ak li nga xamante ne nii moom mooy njariñu réew mi mais doo tëb comme ça saar googu nga di xët-xëti toog ci plateau yi gis naa ko lay imité fan yi nag mën na la torop aay na ci yow moom xam naa ne boo paree war nga toog diyoo ak moom quoi parce que vraiment boo ko xoolee di nga gis sa bopp boo bëggee gis sa bopp da ngay xool waajooju quoi vraiment mais xam-xam moom amoo leen ko da ngeen di bàyyi ñi nag ñoom ñoo yor xam-xam bi ñoo yor gëm-gëm bi ñoom ñoo yor bëgg-bëgg bi ñu liggéey waxi Sonko nag ku ko yàq midi di nga ko defaraat soo ko defarul ñun dinañ ko defar wasalaam. ko màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuba maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi mu tudde yàlla na yàlla yooyu ko xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj ba xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.